Ndumbe yow yaa ñu ndara nga dem peinture sa kanam gi nii di mel ni kunkande mënoon ngeen ñu bàyyi ñun ñu ko commencé woon ñu continuer ko bu leen ñu de yàlla picce ngir yàlla ñamal ñu coupe mësuñoo jël coupe poto Sambour sax mësuñu ko jël te Égypte dégg naa jël na ko 7 fois ëpp tëlaw ay Aliou Cissé tay la tay de amul seral toj kaani paccal lingom dëbb Dakar naari ay saay-saay lañ waxal boy yi ñu def ko football nawetaan dóor dàll tëb tulli na défenseur yi génnee jaasi yi naari ay tapet lañu ataaya lañuy naan te ñun cere ak ceebu jën Penda Mbay bu am bëggëj ak suul lañuy lekk marqué leen salade ak gàttaayam boobu muy mel ni potu meew Gloria noonu arbitre penalty oui penalty merci Saliou Ciss حكم اللقاء يشير الى ركله جزاء تدخل من محمد عبد المنعم وركله جزاء ماني وجاباسكي كان ماني Sadio raté na penalty bi mon Dieu Sadio baax na on y va bul décourager tu es le meilleur Salah fu mu jëm yow marqué leen kii topp leen Salah soo leen ko mënul marqué ngeen damm leen ko gars yi deuxième mi-temps la de tee leen bal bi ngeen tic-tac ko te gaaw dugal bu leen dem série de Égypte seen góol bi dafa mën a jàpp penalty dem na Sadio demati na de tabaski encore tabaski Égypte seen góol bi du nit waay temps bi jeex na yow prolongation gars yi amul bàyyi de ala accu Sadio dem na de demati na dugal na profondeur Bamba Dieng yooyu sàmmal tay tabaski jàpp na bal bi coo tabaski yaa ñu sonal sa bokkul ma la waay góol Égyptien bi tabaski bi Saliou Ciss génn na centré na Bamba Dieng bëkk na ko coo tabaski yaa ñu sonal gars yi wuyu leen ma dama leen tabaski góol bi laa wax dama leen ko gars yi góorgóorlu leen bu leen dem série tabaski dafa yaa la de day jàpp penalty temps bi jeex na série duma ko seetaan de dama amee cardiaque gars yi balaa maa dem ma conseiller leen ma jox leen benn conseil ku ci dóor penalty na sekti ruqe dégg nga na sekti ruqe waaw seetaan nga ba pare déet bul dem foo jëm capal fii bësal bouton bu xonk bi nga abonné bu ko defee vidéo bu bees bu njëkk a génn nga bokk si ñu ko njëkk a seetaan yow tamit je vous aime I love you